wa Sénégal man dafa am luma metti la xamanteni mais rew mi dafa toj xam nga aduna li tax mu toj moy buñ la tuddé Ibrahima ma Ousmane ma Amadou ma Mamadou han ngay jaay nobante ak amoureux ak tiaga bon soppi sa troubi dila woy ay trou mous ak ay berbeuteur ay bébé chocolat mo nas ma nang ko ya fa tek sa bop xam nga lan la goor yalla day nek goor yalla à l'époque goor ñi dañ leen nek goor yalla lo bëgg bëgg am souf tamit da nga bëgg lu lay woy sa tour nga nek mais pourquoi pas ay ciment dangoté mo ciment dangoté ay pourquoi pas gerewaay katar pila nak dumbu gu toy pourquoi pas sama mat mi sama mbom mi yoy yoy lu ko gëna soxal remerk yu guddu yoy bis train yu waw yoyu mais nan bayyi turu feek yu ñuy woy bay fali te ku am sa jëkër de ko woy turu gor wa salam